auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk jullit ñi mbokk taalibe ñu dikkaat ak yéen seen xasida bii di Matlaboul Chifahi ci fukkeelu parti bi ak benn ju déglu Cheikh Ahmadou Bamba wax nee na wa awlinaa yaa rabbana Cheikh Ahmadou Bamba nee na wa awlinaa yaa rabbana xusnal xitaam hindal mamaati wa haddan yawmal xiyaam neen yow yàlla yàlla nag ñu féetewal yow yàlla ak mujj gu rafet ci jamono yoo xamante ni ca la ñuy faatu ak ëllëg yawmal xiyaamati neena bi jaay xayri man safaal amrada wa wahabal marqoba wal axrada neena ci darajaay ki nga xamante ni mooy ngën gi saafara ñi nga xamante ñooy feebar yi ñooy feebar yi de waaye yow yàlla yàlla nag ñu may lépp loo xamante ni xemmem nañ ko fii ci àdduna ak lépp lu ñu xemmem ëllëg yawmal xiyaamati kooku de moo di Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kookoo di doktooru xeetu yow yàlla nee na yow yàlla ki nga xamante ni mooy faj feebaru yaram yi ak jàngoroy xol yi yow yàlla nee na wasalliyan alayhi summa sallima wa alihi ma sihaabi kurama neen yow yàlla yàlla nga julli ci moom Muhammad de sallallahu taala wa sallam sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam ñooñu di way tedd ñi yow yàlla nee na maa aflahal masxoolu bidduhaahi wa xuffiyal mariidu bistiqaafi nee na yow yàlla yàlla na texe ki nga xamante nii de moo ittewoo wala moo soxla woo bi la ñaan yow yàlla yàlla na nga jéggal aji feebar bi ci yi la ñaan ci ak ñaan yow yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim kon mbokk ñi ñëmandi fii ba ëllëg insha allah taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu